salaamaaleykum mbokk internet yi jàkkaarloo ñu seetaan fii ci seen site internet muy Jokko TV ñun dellu si waat nag ci li nga xam ne mooy xam-xam ki ñu toogal nag defe naa ne Sénégal képp xam nañ ko waaye àddina wërngal képp xam nañ ko muy kan muy imam oustaz Alioune Fall muy koo xam ne yàlla daf ko jox xam-xam mu am xam-xam ci paj ci li nga xam ne mooy xeetal doomu adama ci ay jàngoro yu bari yoo xam ne dina dajaloo ci doomu adama paj moomu nag tey jii dañ cee war a waxtaan jël ci nag benn thème boo xam ne nekk na thème bu am solo mu nekk thème boo xam ne feebar bi wër na àdduna sonal na àdduna rawatina nag sonal na góor ñi muy feebaru ngóora googu nag tey war nañ cee waxtaan tey jii tey nag lii nga xam ne moom lañu def mooy preuve à l'appui nag moo leen ko tekk ci wolof mooy lu amul seede baaxul te lii muy def yëpp nag am na seede kon dama naan ko Oustaz Alioune Fall salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaa Ousmane ziar naa la gërëm naa la tey ñu ngi ci lan preuve à l'appui nit ñi dañuy wax rek mën naa li nga mën na ko war a wane mën ni war naa mën preuve à l'appui tey maa ngi ci preuve à l'appui xattal sama mbokk sama xarit Ousmane nañ dem ci preuve à l'appui ma war gaa yi ni leen thème boo dugg rek dinaa leen ci indil ay preuve yu wane ne moom lii dama ci am ay résultat dellu si waat ci feebar bi muy feebaru ngóora nekk feebar boo xam ne jaaxal na àddina lan mooy feebar bi. waaw bu ñu waxee feebaru ngóora góor lay dal góor feebar la boo xamante ni bi ci nit ñi gën a xam mooy koom dafa yoom su yoomee mooy ngóoróom dafa yoom maanaam mëntu jug am na comme te ni dina jug waaye bu jugee du yàgg muy daanuwaat am na ñoo xamante ni dana jug waaye su jugee bu yeggee rek bàyyi am na ñu te ni dañuy jug mais day gaaway daanu am na ñoo xamante ne nag seen bos du jug du yëngatu du faxasu du randu loolu moom mooy feebar bi képp ko mu dal rek loolu moom mooy li nga xamante ni am nga feebaru lu jëm ci wàllu ngóora. feebar bi yan conséquences la mën a def ci doomu aadama bi. li mu mën a def ci doomu aadama bi bokk na ci partenaire am du ko mën a satisfaire bi ci gën a garaaw mooy li njëkk mooy sa partenaire du yëg ni moom góor la séqal day jàpp ni moom comme jigéen la toogal beneen bi mooy doom moom bu ko xalaat su fekkee ni moom mënoo nekkoo góor beneen bi mooy mënoo yegg ci kaw sa partenaire soxna mënoo yegg ci kaw loolu moom mooy feebar bi nga xamante ni conséquences yi muy am moom mooy nit ki li ci gën a garaaw mooy sa partenaire moom doo mën a yegg moom fenn bu dee comme kem te ni yegg te fëggul mooy gaaw a daanu kooku bu ñëwee ci partenaire am balaa ko jigéen ki yëg ni moom ma nga ci sëy moom pare na ci sëy bi balaa ko jigéen ki yëg ni moom sëy am na rek moom pare na ci sëy bi am na te ni bu ñu moom lañu woy fëgg te yeggoo yow avant nga yegg moom daanu nga am na ñoom tamit dañ koo judduwaale am na ñoom tamit dañ leen a takk xala am na ñoom tamit dañ leen koo njabar am na ñoom tamit jinne moo leen ko def rab am na ñoom tamit ndoxum siti moo leen ko def am na ñoo xamante ni infection moo leen ko def am na ñu nga xamante ni tamit jigéen bi ñuy séqal seen soxna la ñu def njabar bi ci seen kaw bu ñu nekkee ak moom du dem am na ñoom tamit seen soxna moo leen koy suñ demee si soxna si mën suñ demee ci soxna si du ñu mën dara mais ala kulli xaal ku ci wër ba sonn dajal ba jaaxle takk jabar tey nañ ma ko jox Oustaz Ousmane nañ ma jox ñu wër ba sonn. ci wàllu mais xam nga feebar boobu dafa nekk feebar boo xam ne fi mu nekk nii jaaxal na àddina tey mu ngi tas kër yi. kër yu bare ñu ngi tas moo tax Oustaz Alioune Fall ginnaaw yàlla may na la ci wàllu woowu lan moo koy faj feebar boobu lan moo koy faj lan mooy garabam. waaw feebar bi li koy faj bokk na ci ma jox leen ay garab bu ci efficace la mooy doomu fiilu bukki yi. doomu fiilu bukki yi mais bokk la yi nuroog siddéem en même temps si reen bi lay nekk ci suuf loolu nit ki bu ko amee boole ko dambal maanaam doomi dambal yi mu boole ko doomi keñ yi reeni keñ baxal leen ba ñu bax di ko naan kaas 3 fois par jour moom bu fekkee du feebar bu jéggi doyoo ama bu jéggee doyoo nag faaw nga dem ci spécialiste. ku mel ne Oustaz Alioune Fall.
waaw kooku moom maa ngi teg tànk kàttan borom bi def na ko ñam tey gis tey ci garabu ngóora ñam tey gis tey kooku amul dem te ñëw. kon boog internet yi yéen a dégg loolu de bàyyi leen ko xel. léegi ki am tamit da koo dal bu woyof na jël doomu filu bukki doom yi quoi doomu filu bukki waxuma yi niroog si déet mais yi nekk ci suuf ñoom tamit dañuy gas génne ko doom yooyu boo ko jëlee boole ko doomi dàmbal ak doomi keng moo tax nga dégg nit ñi naan ngóor a keng garab bi foofu la soqi ko keng bi boo ko jëlee baxal leen di leen naan kaas 3 fois par jour ci kattanu borom bi insha allahu taala da nga ciy génn ak jàmm. léegi nag conséquences yi tamit bokk na ci ku am diabète ngóor da koy dal lépp ki nga xamante ni dafa am ndoxum siti kenn te ne rab da koo jàpp ñu ñëpp da leen dal léegi nag képp ku nga xamante ni li koy faj loolu bokk na ci li koy faj su jéggee dayoo nag ci spécialiste ngay dem spécialiste bi defal la ci teg la ci yoon incha allah ci kàttanu borom bi loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy garabu ngóor bii faj ngóor te difficile. yooyu nga lim noonu ndax am nga ñoo ci mës a faj ndax am nga ci ay preuve yoo xam ne tey jii ñooñu mën nañoo taxaw seede ne oustaz Alioune Fall moo ma génne ci guuta delloo si ma tey jii ba sama kër defar war. léegi dinaa wax suñu réalisateur mu tegal ñu ci ay témoins ngeen gis ñoom tamit dañoo dëggal seen bopp nit ñi ñoo leen ko faj. tey moom maa ñëwoon pour témoigner ci oustaz Alioune Fall li nga xam ne ni def na ko sama diggante ak man ak li ma xam fii ci Gambia. oustaz Alioune Fall moom mënuma ko fay ndax fi ma jëlee fu sori la ma jël. amoon naa fi ay jamono yu xaw a metti ci sama boor daal. keroog bi nga xamante ne ni yàlla dimbale na ma jàkkaarloog moom jëflanteeg moom ci wàllum garab keroog moom guddi gi ma ko naanee mu wax ma ni ma ko war a doxalee man naan ci guddi googu laa commencé am tan. li may def moom di ko gërëm di ko sant ndax nit dëgg la te xam na ku sonn waaw te ku sonn moom soo koy dimbale ko te yàlla tax waaye fi ma jële moom yàlla rek ko xam. fi mu toll nii man naa ni bu doon 100% def naa ni 50 yi wala 80 wala 70 yi yëpp kii naa ko am naa ko ci sama bopp. dem naa fi ba Casamance Basse fu ne ci loo xam ne ci sama yaram la nekkoon waaye moom moo ko génne ci ñaari fan fii ci Gambie la ma fekk waaw fii ci Gambie ñu ngi koy sant di ko gërëm. ma di leen xamal ni daal ku dëggu la ku jubla ci liggéeyam te it ku laabiir la ndax boo ñëwee ak noo mën a ñëwee boo ñëwee waxtaan ak moom dina la yombalal ay mbir defaral la li nga bëgg te doo ci sonn. képp ku jokkalante ak moom doo ko réccu daal doo ko réccu te li muy def it dëggu na si te lépp lu muy def it daf la koy garanté te daf lay dimbale te yàlla tax. nit la koo xam ni daal yàlla da ko fee wàccee pour ndimbal jaam ñi ndax nit dina xam lu bari mën lu bari sax te du am laabiir gi waaye moom daal xam naa ni daal lépp loo xamante ni yaa ngi ko koy wax te mu nekk lu mu man ah boo demee gisee ak moom daal di nga kontaan. xoolul kii am na xool kii ñàkk na ñi am ak ñi ñàkk ñëpp benn place la leen di teg kon ñu ngi koy gërëm di ko sant fii si Gambie xeetli nañu fi xeetli nañu bëri. bu fekkee nit ki li nga xam rek ngay seede ci moom daal maa ngi seede ci yàlla ni ah li ma yëgoon ci sama yaram daal am naa ci satisfaction bu baax a baax waaw maa ngi koy gërëm nag di ko sant bu baax a baax ah mbooleem ñi nga xamante ne nii xam naa leen fii nit yàlla def ma ne leen dem leen ngeen seet ko ba mu jëflanteeg ñoom ñooñ ci boppam ñoo may woowaat naan ma waa ji ma booleel wax dëgg yàlla gis naa ci njariñ. dimbale na ma xeetli na ma waaw sonoon naa trop waaye oustaz daal maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal it nga yàgg fii suñ kanam te wër waaw fii moom macha allah. fi mu toll nii daal man naa ni daal nit ñi soxla nañ ko fi lool waaw soxla nañ ko fi lool te mi ngi fiy ñëw daal di dimbale jaam yi daal. ñeneen mooy ak ñeneen ñu ma fajal man sama bopp ñoom te ni mën naa leen nettali ñëpp gis ndax nettali ci làmmiñu borom la dàqee jëloore borom a koy nettali borom boppam kon te ni boo déggee ay xaritam 31 décembre lañ koy woowee dañ koo jox jabar ji mu war a sëy si guddi 31 décembre te mënul mu ñëw toog di jooy ma defal ko mu dem ñëw xëy suba
am na ñoom te ne couple lañ jabar ji moo may sant mais jëkkër ji santu ko jabar ji sa si boppam moo ma sant am na ku nga xamante ni borom jooyi laa ko tuddee dafa ñëw tiim naa ma sama àdduna yàqu na téléphone am borom jooyi laa ko tuddee ndax xaw ma turam sama àdduna yàqu na Oustaz naa la man sama dara doxul bu dee bu rab di def dama koy dindi bu dee buñ la liggéey dañ koy dindi bu dee buñ la korte dañ koy dindi tey ku mën benn boo ñëwee ma yóbbu la si ñaar ku mën ñaar boo ñëwee ma yóbbu la si ñett. kon boog mbokki internet yi xam nga li mooy preuve à l'appui nag mooy lu amul seede baaxul gis ngeen dégg ngeen seede yi ku ci nekk tey jii wax nga ne Oustaz Alioune Fall jaar naa man fii ba tey jii jot naa sama bopp ci feebar bi nga xam ne tey jii moo lëmbee àdduna muy ban feebar muy feebaru ngóora te feebaru ngóora nag mi ngi tas kër yi feebaru ngóora mi ngi yàq àdduna nit ñi tey nag képp koo xam ne mbir moomu tey jii mi ngi lay bëgg a gàllankoor sa xel fu mu war a dem na dem ci Oustaz Alioune Fall. ku wër ba sonn laa soxla. ku wër ba sonn rek nga soxla. ku wër ba sonn weddi gis bokk ci. ku wër ba sonn rek laa soxla. fi may preuve à l'appui. preuve à l'appui weddi gis bokk ci. ku wër ba sonn ci wàllu ngóor jox leen ma ko ci kàttanu borom bismillahi taala ma tàggoo moom ci ñetti fan. ñetti fan la wax de kon boog dama ne mbokk internet yi képp koo xam ne bëgg ngaa génn ci guuto googu muy feebaru ngóor mu dal la te dégg ngeen ni mu ko waxee ci rab. ci ku ñu liggéey ci lépp wala muy jàngoro joo xam ne moo tax loola dal la da ngay contacter nag ki nga xam ne muy imam Oustaz Alioune Fall ci numéro bii ma leen di jox 77 453 18 34 77 453 18 34 sa aajo faju ak kan imam Oustaz Alioune Fall nga xam ne nag léppam da koo jël def ko ci gëm yàlla bëgg nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag léppam mu def ko ci alxuraanul karim ak xam-xam gi nga xam ne yàlla jox na ko mu fasee ko nag baax yi nga xam ne ñooy bani aadama yi Oustaz Alioune Fall looy tàggoo wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazuddu lil zalimin illa khasara sadaqallahu al-azim. preuve à l'appui lu amul seede baaxul fii ci Jokko TV mbokk internet yi Oustaz baa ngi nii xam-xamam yéene na leen ko te it ku jàpp ak moom doo ko réccu kon boog ñun la ak yéen ak moom ak numéro téléphone bi ma leen jox ngeen jokkoo ak moom incha allahu képp koo xam ne jokkoo nga ak moom sa aajo dina faju salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.